السادة والسيدات، سلاما أسنى وتحية أسنى، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأخصص التحية لسيدي هذه الجلسة المباركة ونورها المضيء الذي يقوم من بيننا مقام جده صلى الله عليه وسلم العالم العلامة سيدي الشريف حمزة والشريف سيدي إبراهيم والشيخ محمد الهادي، فإننا نتشرف ونعتز بالحضور معنا في هذه المناسبة الكريمة، ونهنئه أيضا بهذا اليوم الأغر المخصص بجدكم الأغر بجدكم الأعظم سيدي ومولانا سيدي أحمد بن محمد التجاني الحسني رضي الله عنه. ولا شك أنه معنا روحا وحالا وقلبا، واعلموا أن فيكم رسول الله. ولا شك أيضا أنه وارث المحمدية. قال الشيخ إبراهيم في حقه: هذا الشيخ ست المصطفى عين المصطفى ووارث الماحي كان من قبل ماحيا. وهذه زيادة أخرى منحتمونا إياها، جزاكم على الله وولينا وإياكم، ما توفيقي إلا بالله. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحقق لنا أعمالنا ويتولى أمورنا، وأن يحفظنا من جميع حركاتنا وسكناتنا، ويحفظ سنغال ومن حولها بجاهكم الكرام رضي الله عنهم. السلام عليكم. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi al-aalim al-allaama Chérif Hamza, ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Chérif Cheikh Ibrahim, di nuyu xaadim al-Quran axi karim Cheikh Mahmoud Hadi Naama, di nuyu mboolem kilifa yi fi nekk yëpp, di ci jiital al-muqaddam al-baraka muy Cheikh Abdou Ndaw muy Cheikh Imam Hassan Cissé, muy suñu mbokk Cheikh Aboubacar muy Cheikh Hadji Hussein, Cheikh Babacar muy Cheikh Hadji Abdoulaye, muy suñu rakk Cheikh Ousmane Hadji Mouhamed Zeynabu muy Hadji Babacar muy Cheikh Hadji Abdoulaye Kabir. waaye di nuyu suñu xarit Cheikh Ahmed Tidiane Sow, nuyu Cheikh Aliou Diagne, nuyu Cheikh Baba Baye Makhtar Ka, nuyu Seydi Saïd suma xarit suma soppe sama àndandoor, na bokk na ci ñu dara jaaree bés bi, nuyu suma xarit suma soppe suma àndandoor ci yàlla Babul Hadara Seydi Ali Cissé. waaye di nuyu muqaddamul baraka Cheikh Omar Soxna, ñu koy nuyu moom ak waa Fitiyaar yëpp, di nuyu Cheikh Toubaye Cheikh Aboubacar Ndiaye Saka Ndiaye, di nuyu Cheikh Thiam Taxta Sarr, di nuyu mboolem délégation bi, di nuyu al muqaddamul baraka Cheikh Mohamed Cheikh Ahmed Dam Ibrahim Niass Mohamed Diang, di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Sy, waaye di nuyu Baye
Sadio Sarr nuyu mboolem mu xaddam Baye teew nañ ñi nga xam ne mën nañoo teewlu seen tur ci jotaay bi ci waxtu wi waaye di nuyu Jaloore Baye nga xam ne moo waral ñu dajee fii ci ngoon bi nga xam ne ngoon ak Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu di ko ndokkeel di ko nuyu di nuyu mboolem góor ak jigéen mag ak ndaw di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di wax ne xam naa ne kàddu yi du gudd moo koy tënk ci 20 minutes rek wala 25 minutes ci xasida bi nga xam ne Jaloore sant nañu ko ndax xam nañ ne jot amul te ñu fi teew ñëpp ay kilifa lañ te itam dañoo am yeneen soxla yoo xam ne war nañ koo doxi waaye Jaloore Baye ni mel ci nit ñi ci bëgg Baye ak ci ittewoo di sonn ci bés yu mel nii loolu moo tax mboolem sang yu baax yi teew loolu dara mayu ko lu jikkoom ju rafet ak ànd bi mu ànd ak nit ñi ànd bu rafet xasida bi ñu tànn nañ ñu waxtaanee ko firi ko moom yomb na fi arab bi rek yomb na waaye la ca borom na mu dëgg muy Cheikh Ibrahima loolu dëgg moom moo ko xam قصيدة من وقتها شيء هذه القصيدة التي نتحدث بها قصيدة الشيخ إبراهيم رضي الله عنه ومدح الشيخ أحمد تجاني رضي وصفه وذكر علم شأنه قال الشيخ نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها رطوب بالكرامات يعيش الفخر إذ جاءت بسيدنا بالفطور فريدا في المقامات باي من نال التجاني قصيدة بم نك طيب الأنفاس في ديوان بولا نك ديوان طيب الأنفاس waaye li ci yéeme mooy diwaan boobu mboolem xasida yi fa nekk yëpp bàyyi mi ngi ko ràbb ci fukki bayti ak benn xasida yëpp bu mu jeex lu may xasida bu mujj ba ca diwaan ba moom la def juróomi bayti waaye lu dul loolu xasida yëpp fukki xaraf fukki bayti la ak benn mu lay delloo ci sama dégg-dégg man laa mu saqatu alawiyat loolu fukki araf la ak benn lu tax bàyyi def ko nag man xaw ma bàyyi da ngay gis ne ci péeb Cheikhu Tidiane rek ci la waxee ay sirru waaye boo ñëwee ci péeb yonent bi ndax Cheikhu Tidiane mooy péeb sirru mbóot péeb mbóot yow moo tax xam dëgg-dëgg Cheikhu Tidiane mu jafe bàyyi ba muy xam Cheikhu Tidiane dafa xuus ci baxril xayb bi la xuus xam waxat xuustu fi baxril xayb waxat xuustu baxril xayb bi fi baxri sirri walam akun waani laa mutawaani jëm fan ilaa an raaytu xutba ahmada shayyada wa xasra wujudil kawni shayyada baaniya kon xam Cheikhu Tidiane foog nga xuus ci géeji baxrul xayb bi ndax ci aalamul xayb bi ci la bàyyi xamee Cheikhu Tidiane moo tax Ibou Diouf dafa wax bàyyi xool ko ci yàgg ne ko docteur ba ca aalamul xayb bi baatin baa di bàyyi abal fay di wax lu ko docteur ba ca aalamul xayb bi kooku mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye baatini docteur bi kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga gis ne ci péeb Cheikhu Tidiane rek ci la bàyyi ñëw di wax ay ama naqshin ama tawwin waaye boo demee ci péeb yonent bi rarement nga ko fay fekk waaye ci péeb Cheikh Tidiane rek la wax ama akin ama tawwin loolu yëpp ci péeb Cheikh Tidiane la ko wax
waaye boo ñëwee ci pay yonent bi moom indiwu fa yooyu ñaareel kon Cheikh Tidiane payam mbóot la kon lu tax bàyyi bayti yooyu yëpp mu rabb ko ci fukki bayti ak benn loolu secret bi ci nekk xam naa ñoom Cheikh Abdou Ndaw ak ñoom Chérif da ngeen xam loolu waaye man xaw ma ko kon Baye dafa wax ne dafa commencé rek na naa la am na ak Tidiane Cheikh Tidiane Abul Abbas ayaati ay kawteef Cheikh Tidiane am na ay kawteef Abul Abbas boo déggee Abul Abbas rek da ngay teg ne Cheikh Ahmed Tidiane dafa am doom bu tudd Abbas waaye ñu ne borom xam-xam yi nee nañ képp ku tudd Ahmad rek mën nañ la dàkkante kun yaale Abul Abbas ni ki nga xam ne képp ku tudd Ibrahim mën nañ la kun yaale Abu Ishaq am na ay kawteef nag ci ab waliyu lay feeñ mu'jizaat ci ab yonantu lay feeñ Baay wax na ne lu leen uutale kawteef mooy feeñ ci kawteef bu feeñee ci yonantu kon moom la ñu tuddee mu'jizaat bu feeñee ci waliyu ñu tuddee ko karaama Baay na lu leen uutale te lépp lu jaadu mu feeñ ci ab yonantu jaadu na mu feeñ ci ab waliyu waaye lu leen uutale mooy ab yonantu mën naa def kawteef ne lii maa ko def ku ko mën a def na ñëw gaarul waa teg moom waaye waliyu sañ naa def kawteef waaye sañu caa feeñal boppam ne moom moo def lii loolu rek moo leen wutale waaye lépp lu ab yonantu mën a feeñal rek ab waliyu mën na koo feeñal ni yonantu mënee xar weer wala ci kaw asamaan noonu la ko waliyu mënee yonantu xar na weer ci zaahir waaye am na waliyu yoo xam ne ñi ngi xar weer ci baatin man na waaye nag sañuñ koo feeñal te kawteef yàlla moo wax ci alquran ne sanurihim ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu l-haqq dinaa leen wan samay kawteef ci gox yi ak ci seen bopp ba ngeen biir ne yàlla mooy xaq mooy dëgg kon kawteef yooyu nga xam ne Cheikh Tidiane am na ko Baay bi ne Cheikh Tidiane am na ay kawteef qad faada texeene minha ci kawteef yooyu xutubun ay xut bil karamaati ci karaama yi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xutbu yu bëri texee nañ ci xutbu yu bëri mbooleem ñi ànd ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu feeñal nañ ay kawteef yu bëri Cheikh Tidiane Baay wax ni ay karaamam kaane li cheikh bàyyi sa jàppal ma 25 minutes rek dégg nga kaane li cheikh min karamaati qawmin baahiraatin daa'at biha dalmaahu xaariqaatul imaam aktaru min an tuxsiyan aw yaati biha al-bulaghaa Baay mi ne Cheikh Tidiane am na ay karaam kon naa la Tidiane Abul Abbas ayaat Cheikh Tidiane am na ay karaama ci karaamaay góor ñi yoo xam ne dafay gëlëm a xam ne ci gox yi ci moom la leeree lëndëm yi ay kaawteefi imam bi muy Cheikh Tidiane yi bëri na ba kenn mënu koo lim wala ñu fasaaxe ñu mën koo indi waaye ba muy wax karaamaay Cheikh Tidiane rek bi mu ci njëkkee daf ne minhu an kaana taabi'an nahja haadin laysa anhu yaqibu wa sara bokk na ci karaamaay Cheikh lim njëkk indi rek mooy mi ne Cheikh Tidiane ku toppoon yoonu yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonantu boobu mosu koo yiir kon topp yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu karaama la loolu karaama la dafa topp yonantu bi uteewut ak moom ci dara te Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu yonantu bi boobu mosu koo yiir minhu
أن كان مالك الخلق طرا غافرا أهل عصره زانما منه أن قال طه أنفق بلالا منه أن قال رب هذا العطاء بوكنا ci batay min karama Cheikh Tidiane mooy yàllaay mbindee bi li mu wax ne jéggal nañ ñooñ jamonoy Cheikh Tidiane yépp képp ku bokk ci jamonoy Cheikh Tidiane rek yàlla jéggal na la sa bàkkaar ngi dund gi ngay dund ci jamonoy Cheikh Tidiane loolu karaama la may bu rëy kon naalal Tidiane Abul Abbas ayaati qad faada minha qutubun bil karaamati bokk na ca li Cheikh Tidiane li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Bilal na ko na nga dundile yow Bilal te bu ragal ñàkk anfiq yaa Bilal wala taxsha min zil arshi iqlaalan yow Bilal dundaleel bu ragal mukk ñàkk mu ne loolu Cheikh Tidiane loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naadiru cheikhi aminun kulla yawmin jumaatin aw min gayrihi za sabab bokk na ci karamaay Cheikh Tidiane mooy képp ku ko xool bési àjjuma wala bés bu dul bési àjjuma muy altine rek yow sa yaram xaraam na sa kon loolu karaamay Cheikh Tidiane loo xam ne yàlla moo ko def ndax dafa am ci mbóoti tariqa bi lu ñu tuddee sirru ruya nga xam ne góor ñi dañ koy jëfandikoo buñ ko jëfandikoo képp koo xam ne gis nga leen rek sa yaram xaraam na sa Baay radiyallahu anhu wax na ci xutba bi mu def ci xurtum mu ne xañ na loolu moo tax Cheikh Tidiane maye ñi def wazifa ndax léeg-léeg nga teew géewi wazifa am xar-xaram yoo xam ne daneen jàkkaarloo nga xool ci benn xar-xaram rek yàlla xaraamal ci yow safara wala xadara jumaa yi ñuy def nga ñëw teew ci xadaratu jumaa rek nga teew ay xar-xaram yi jàkkaarloo kanami saxaabaay Cheikh Tidiane yi jàkkaarloo am na xar-xaram boo xam ne bu ku morom xoolee rek yaramam xaraam na safara mi ne loolu moo tax xañ na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu indi wazifa ñi koy defal géew waaye tamit xadaratul jumaa ñi koy defal géew kon muy ñoo xam ne ku leen gis rek mi ne Cheikh Tidiane ku ko gis rek sa yaram xaraam na safara Baay Ñas radiyallahu anhu benn naar ci naar yi mos na koo gis benn bés heure bu ko gisee rek mi ne ko yaa Cheikh fashhad bi anni raaytuka yawmal jumaa yow sëriñ bi seedeel ne gis naa la bésal aj ñu ne heure bu ko waxee bàyyi rek bàyyi na teg bàyyi muñam gu garaw ndax dafa garaw waaw ndax kenn du Cheikh Ibrahima kenn du ni mu dàqee góor ñi la leen dàqee muuñ la leen dàqee reer la leen dàqee lépp lépp kon mu ne bàyyi muñam góore romb ko jàll mi ne ba benn bés rek moo ko ne ko yaa Cheikh ashhad bi anni raaytuka yawmal jumaa bàyyi xool ko siggi xool ko ak gëstoom bu rafet boobu gëstoom bu rafet gisuma ko waaye man ñi ñoo ko gis waaye kii sax moom même boo ko gisul sax da ngay xam ne moom lépp ma rafet moom bàyyi lépp ma rafet bàyyi na ko ayaamuna kulluha ajjuma ñun suñu bés yëpp ajjuma bés boo ñu mën a gis rek sa yaram xaram na sax loolu nag yàlla moo ko may loolu moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu noo ko ñun suñu bés yëpp ajjuma wax na dëgg ndax koo xam ne dafa wax ne man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buhtaani feneen mi ne xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asadin wal aksu fi xaali boti bàyyi dafa nettali ci ziar bi sukri ñun ñëpp a ngi koy dégg mu ne yàlla dana taxawal jaam pencam yàlla ne ko yow sama jaam diw ndax xam nga waliyu sànga ndax xam nga ko mi ne ko xaw ma ndax mosu nga ko gis mi ne ko déedéet loo bokk ak moom mais dama daan dégg turam rek ñu ne ko duggal aljana ngir dégg gi ñu doon dégg turam loolu du kenn Baay Ñas rek moom wax na ko nëbb ko waaye moom la ndax moo ñaan ci barkeem yonent bi ne fala massa naaru man daraani wa man ali yàlla bu safara laal képp koo xam ne xam na sama tur man Ibrahima Niass képp ku xam sama tur mi Ibrahima Niass rek sa yaram xaraam na safara turam bi dafa gaaw turam boobu dafa gaaw kon moom Cheikh Ibrahima Niass moom Cheikh wax na Cheikh Ahmed Tidiane loolu Cheikh Ahmed Tidiane bokk na ci karaamam mooy loolu nga xam ne Baye wax na ko képp ku ko gis rek sa yaram xaraam na safara ci bési altine ak bési ajjuma
ndax yonent bi moo ne ko anta min al aminin wa kullu man raaka min al aminin yow Cheikh Tidiane ci ñu wóolu nga bokk képp ku la gis rek ci ñu wóolu la bokk te képp ku la gis yawmul jumaa wala yawmul isnayn laa yadxul képp koo gis rek dana dugg aljana bila xisaabin wala iqaab loolu moo tax bàyyi ne mu wax ne kañ ne loolu moo tax ñi ooyee ko ci péeru yàlla bi zumma nuudiya min hadratil qudsi ya ahmad faxruj yahuudu minka al ajir ca péeru yàlla bi lañ ko ooyee nag ca péeru yàlla bi tudd hadratul qudsi lañ ko ooyee ne ko yow Cheikh Tidiane génnal képp ku la gis rek sa yaram xaram bokk na ci karaamay Cheikh Tidiane mooy lem masafa comme distance boo xam ne guddee na 200 kilomètres nga mën koo lem ba mu nekk 1 kilomètre Cheikh Tidiane radiyallahu anhu da daan def loolu min karaamaati cheikhina tayyu ardi wa taraki wa isma kayfa yasha bokk na ci karaamaay Cheikh Tidiane mooy lem suuf si ak jël tamit tur yi di ko tëggee ni ko neexee moo tax talsam yu bëree bëri ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu la génnee ci mbooti tariqa bi loolu dinaa ci nettali li bàyyi nettali ci xortum mu ba muy nettali ay sanadam yi nga xam ne moo gën a kawe ci moom mu nga xam ne mi ngi bàyyee ko ci Ali Tamasini Seydi Abdallawi Cheikh Ahmad Sukayri ji nga xam ne mooy sanadam bi gën a gàtt ba mu defee xutba gi mu def ba pare ci tariqa bi wax ci jaar-jaari yonent bi ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba mu ñëwee ba ci mujj rek mu tëjee sanadam waaye nag mu ne balaa ma leen a wax loolu ma nettali leen ñoom ku ci nekk rek def na ay karaam ku ci mel ne Ali Tamasin nga xam ne ma nga dëkkoon ci Tamasin yàlla daf koo mayoon loolu mooy kan ñu ne benn bés bàyyi nettali foofu ne benn bés toog na ci Tamasin dafa amoon ay tool yi tàndarma mu toog rek gis yàlla may na ko këcc fa Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu toog mu gis bëkk néegi Cheikh Tidiane ñu ngi ittiwoo tàndarma mu toog rek gis benn cëgg tàndarma bu rafet rek mu sànni ko fi mu ko sànni rek mu àgg ci fa Cheikh Tidiane nekk bëkk néegi laaj ko ne ko lii fu mu jógee mu ne leen sama dox bu nekk Tamasin moomu koy Ali Tamasin moomu radiyallahu taala anhu bu daan ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci diggante Tamasin ak Faas ñeent fukki fan lañ koy dox moom day jéggi benn jéggi rek àgg Cheikh Tidiane benn bés nag Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wax ko ne ko boo bëggatee ñëw ci man na nga def comme nii gars yi di def na ngay jël yóbbal bu doy nga tukki ànd ak nit ñi comme nañ ko su fekkee ne defoo ko bul dikkati ci man mu bàyyi ko Ali Tamasin moomu radiyallahu anhu keroog bi nga xamee ne njaboot Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xeex boo am na atrak ñu rey njaboot Cheikh Tidiane yu bëri ñu rey leen Mouhamad Kabir doomi Cheikh Tidiane fa lañ ko rayee mu jugee foofu ñëw Jazair ñëw foofu ne dafay jël si doomi Cheikh Tidiane pour delloo leen Jazair gañ jugee woon muy Algérie mu ñëwee ci buur bi daf na ko dafa gis buur bi rek na ko génneel doomi Cheikh Tidiane léegi-léegi xëjuhum fawran génne leen léegi-léegi buur bi nag ni mu ko wax noonu na ko génne leen léegi-léegi loolu buur bi mer ci ne kii jàppal leen ko ngeen tëj ko ci kaso bi ñu jàpp ko rek ñu tëj ko ci kaso bi bi ñu ko tëjee ba ñuy dëpp fekkaat mu toog ci kanam buur bi daal di mer dugal boppam dem tëjal boppam jël caabi ñu dugal ko ñëw mu ñëwee fekk mu toog ci wetam mu ñëwaat fekk mu toog ci wetam mi ne ko yow loo bëgg mi ne ko mooy la ma la waxoon ne génnee njaboot Cheikh Tidiane bi léegi rek yóbbu leen kooku mooy Ali Tamasini radiyallahu taala anhu xoolal loolu karaama yi kon min karaamaati cheikhna tayyu ardi li ma ci soxla woon rek mooy lem bi daan lem moom su fekkee saxaabaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom man loolu kon Cheikh Tidiane nag radiyallahu taala anhu léegi naa oustaz Barham Diop mi ne moom bàyyi ma sañoo ànd ci oto mi ne boobu sonn na ni mu ko nettalee gudd na waaye daal li ma ci soxla rek maa lu shahid bi mooy mu ne dañoo toog rek bàyyi na ko Barham rek mu yeewu mu ne ko Barham gisoo ne dañoo lemal yoon wi gisoo ne dañuy waaye moom moo ko lem waaw moom mën na loo ko jël na benn naar rek bu dëkk war a dem Nouakchott bi ñu ko tàggoo mu ne ko xaaral mu toog ba ci yàgg rek bi ñu ko ñëwee tàggu rek bàyyi daf koo jël rek dafa gëmmal mu gëmm rek mu sànni ko dafa xippi rek gis boppam roos naar boobu man gis naa ko toog na moom tegal nañu
añ lu bëree bëri ba bi mu gaañoo léegi ci at lay toll xam naa Cheikh Hadi neex ma xam na ko mu nekkoon ci xaaju Misri waaye mu bàyyi woon ko foofu ca Ndar mooy foofu nga xam ne Mouhamadul Misri fa la demee uyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barab boobu nga xam ne moom la tuddee xursu naar boobu foofu la nekkoon fekk nañ ko ba miraara bés sax biñ fa demee noonu mu ganee la sëriñ ba pare sëriñ bi da ko ne ko kaay nga nettali ñi la la bàyyi defal mu nettali kon maa ngi guddal waaye ni ngi noonu daal kon min naa la tijaani Abul Abbas ayaati xatfaani min li Aïcha al-Faxr mi ne li Aïcha ñeel na Aïcha xaaral ma tënk xaaral ma firi xasida li Aïcha ñeel na Aïcha al-Faxr puukar jaat ba mu ñu dikkalee di saydina ci sang suñu xutbil xutubi faridan fil maqaamaat Aïcha am na puukare mooy lan mooy jur gim jur Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu mi ne am na puukare Cheikh Tidiane moom nga xam ne mooy xutbu mbooleem xutbu yi mooy seen xutbu borom Ibnu Baaba wax na ne ma anjabat xawtun min algawaani fi kulli ma mada min alzamani ka misli ummi cheikhina rabbaani Aïchatu tahiratu alxasani demba jaag mi ne si wal lawaati jidna bil muxtaari wa xisbihi wa sahbihi al axyaari kon Aïcha mi nga xam ne mooy yaay Cheikh Tidiane am na puukare bu rëy ngir lan ndax moo jur Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu Cheikh Ahmed Tidiane lu kum neex rek xatmul wilaayati Cheikh Tidiane mooy xatmul wilaaya dégg nga xutbul xutubi mooy xutbu mbooleem xutbu yi faridan fil maqaamaat Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ku wéet la ci maqaamaam yi ko yàlla jox ku ci wéet la wax na moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu min axbartu min alxaybi anni aqta'u maqaamaati allati bayna almaarifati walxutbaaniyati fi miqdaari ma bayna alxurri wal asr Cheikh Tidiane wax na ne solo nañ ma ca xaybu ne man dinaa dagg maqaama yi nga xam ne moo nekk diggante maarifa ak xutbaaniya kem diggante tisbaar ak takkusaan te diggante xutbaaniya maqaama xutbaaniya ak maqaama boobu ay mandi yu kawe maqaama boobu mooy maqaama mafatihul kunuz nga xam ne amul benn maqaama bu nekk ci kawam lu dul maqaama al anbiya yi wa rusul Muhammadul Mishri laaj na ko li muy maqaama yooyu allati bayna al maarifati wal xutbaaniyati fa ajaabahu anna adadaha mi'ata alfi maqaamin wa samaniyata wa arbauna alfi maqaam ne maqaama yooyu xam nga ne maqaama boobu maqaama bu kawe li nekk ci diggante maqaama boobu téeméeri junney maqaama la ak ñeent fukki junney maqaama ak ñeent fukki kon loolu maqaama la boo xam ne maqaama bu kawe la àgg fa yombul moo tax maqaamaam boobu xutbu yi mënuñ fa àgg moo tax Baay wax na feneen ne raamal xutubu maqaama cheikh wa qasaru li bu'di shufqatihi a'zam bi ahlihi inna tijaani sirrul xatmi munkatimun an kulli qutbin wa ruslin ghayra yaasini inni uhibbuka mushtaqan ilayka ya cheikhi wa jarbi dumu'i fika yubki kon loolu xanaa boobu maqaama boobu nga xam ne mooy maqaama Cheikh Tidiane nga xam ne faridan fil maqaamaat yi xanaa mooy maqaama xatmiya ak maqaama katmiya nga xam ne kenn àggu fa ci mbooleem wàllu yi waaye wax na ko feneen kutimta fi hadratil haqqi laysa siwa al muxtaar yadrika la insun wala kon mi ngi noonu bàyyi ne radiyallahu anhu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy xatmul wilaaya mooy ki kasta wilaaya gannaawam duur ne wëliwu du am wëliwu dana am kay waaye wëliwu boo am rek yaa ngi naanee ci géej Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu waaye ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee xaatimu nubuwa noonu la Cheikh Tidiane nekkee xaatimu wilaayati muhammadiyya benn wëliwu bi ñëw lu ci géejam rek lay naanee moo tax mu ne lépp lu gongeeku ci pee bi yàlla bi jaar ci Yonent bi lépp lu jaar ci Yonent bi ñëw ci sama pee ci man nag ci lay jógee mu tasaaroo ci mbooleem kon képp ko am rek moo la jox moo tax bàyyi ne mooy Cheikh Tidiane mooy tëbb ñëpp sultaanul wilaayati su fekkee wilaaya am na sultaan moom la baabul bunt la li wilaayati ñeel wilaaya waaye miftaaxul wilaayati mooy caabi wilaaya li zaaka ngir loolu nag
nga xam ne lii yëpp yaa ko dajale yow Cheikh Tidiane yaay xatmul wilayati yaay sultaanul wilayati yaay baabul wilayati miftaahul wilayati yow la li zaaka ngir loolu himtu laa gërëmee xaraman ci cofeel min ma wëddati yi ngir bëgg gi mën a bëgg taataadu nii daf na baaxoog man zafaraatun ay fiiroo kulla awqaati bépp waxtu loolu moo tax ma gëlëm nag ci bëgg gi mën a bëgg yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bëgg naa la yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jeex takk ci yow ba nga xam ne mbëggeel googu lim baaxoo ci moom mooy waxtu nekk maa ngi fiiru mooy kon ngir bëgg Cheikh Tidiane ci bépp waxtu rek man Cheikh Ibrahima maa ngi def ñi gaawal aqsamtu bi tuuri anna cheikh yuhmiluni man dëkk anhu hunaynun kal gubaaraat aqsamtu maa ngi gëñ ne man Cheikh Ibrahima bi tuuri ci doju tuur maa ngi ciy gëñ nag ci doju tuur te bàyyi nag nga ñëw du caaxaan ne anna cheikh naka sëriñ bi yuhmiluni dana hen ma dëkk loo xam ne daf na mokkal am ci moom Hunaynun jabalu Hunayn kal xubaaraati ba mel ni pënd ba mel ni dóom mi ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gëñ naa ci jabalu tuur ne Cheikh Tidiane dana ma xen loo xam ne buñ ko xenoon montagne Hunayn montagne bi dafay toog rek seey Cheikh Tidiane loolu la ma yegg loolu la ma Cheikh Tidiane yegg radiyallahu anhu loolu la ma yen loolu la ko yen kay ndax mooy ki doon Cheikh Tidiane li mu yenu ci Cheikh Tidiane keneen mënu koo yenu pour moom waaw moom rek moo ko xilaafa Cheikh Tidiane xilaafa xaqiqi nag laa wax bàyyi rek moo ko mën waaw moom rek moo ko moom rek moo ko mën moo tax la ko waajoo waxoon ne yaay nu mbóot mi waaw yow yaay nu mbóot mi da nga sukkay ji waxoon sax mooy bayti jam ko yónnee woon yaa xaamila sirri wa huwa mustaxiqu lahu waaw yow yaay nu mbóot wa laysa yaxmilu maa xumilta min ahadin mbóot mi yow yaa ko yenu kenn yenu moom mooy moo tax mi ne xamaltu sirra xaatimil wilaaya xamaltu sirra xaatimil wilaaya jamaatu bayna zawqi wa diraaya أنشدني لسان حال الجاري تحدثا بنفحات الباري امتلأ الحوض وقال قتني مهلا رويدا قد ملأت بطني من لول باي رك may yàlla yi kenn du ci doyal waaye bàyyi lañ dégg mi ne kat mala'tu batni fees naa nag fees la mbalka mi fees la waaw ndax li mu ko yen moo tax waaw جمعت بين الصوت والترايا أنشدني لسان حال الجاري تحدثا بنفحات البال من ترى الحوض وقال قتني مهلا رويدا قد ملأت بطني عندك بيت بو باي waxut ko de keneen ko wax waaye bàyyi indi na ko ci téere pour wane ne kooku moo ko waxoon waaye lii mooy suma maqaama man suma maqaama waaw ndax li mu ko jox moo tax li mu ko jox dafa bëri li mu ko jox mooy la sama dégg-dégg dem ba ci yàgg fa faata mi ni sirruhu wala ahad yaqsuduni ma'rafa allah sama mbóot maa ko mbóotam laa ilaaha illa bàyyi moo ko yenu moom kenn mu yenu ko ba pare ku ñëw ci moom rek mu jox la kon cheikh yenn ma loo xam ne kon dana mokkal doji Hunayn kon moo tax kon xam naa foofu ñoom gars yi jëlee dañ ci gën a leeral ma gaaw rek fii ñoom Cheikh Abdou ñoom Babou Hadra ak ñoom Touba dañ ci gën a leeral ko waaye mu ne xalifatullahi Cheikh Tidiane xalifatullahi mooy xalifa bi ramzul kawni mooy junjëb kawni ruuxu jamiil xalqi mooy ruuxu mboolem mbindeef yi woo moom aslun cosaan la li wujudaati ñeen mbindeef mubarriqul barqi mooy niiral niir yi ki leen di niiral kooku Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mur'idu ru'udi mooy dënn yi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo tax dënn yi di dënn wa mumtirul muzuni mooy taw niir yi buy wàcc Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo koy wàccee wa min xaazul bariyaati mooy ki nga xam ne mooy xeet li tilka almakaarim la qa'bana min labanin tilka alwirasatu min a'la al-ahwaati bàyyi ne tilka almakaarim yooyu la teraanga nag
laa qaabaana déet kopp laa qaabaana déet këll min labanin ci soow teraanga yooyu nga xam ne moom la Cheikh Tidiane am nekk xalifaam yàlla nekk ramdul kawni nekk ruuxu jamiil xalqi nekk mubarriqul barqi mu'itul ruudi wa mu'til muzuni wa min qaadul bariyaati teraanga yooyu duur këll ak soow loolu loo xam ne këll ak soow tilkal wirasatu googu la doon min a'lal arumaati moo gën a kawe ci cosaan ndax lu tax hada ibnu Fatima kii doomi Fatima la far'u nubuwa doomi bànqaas la ci nubuwa hada bi Ahmadu mooy Ahmad alxatmu mooy aju mottali ñu ngi ko dëgg Cheikh Ahmadu marhaban bi ko wa tas'il al marama dëgg sax mu'tin mooy aju joxe lil maqaamaati ñeel maqaama yi maqaama yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom moo koy joxe hada kii alladi mooy ka nga xam ne min wu ci moom Cheikh Tidiane arju la yaakaare kulla aawinatin bépp jamono naylal futuuxi am futuuxaati wa tashiilal maramaati ak yombal sama aajo yi maa ngi ñaan mu ne ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu la yaakaare pour am futuuxaat yi am tamit sama aajo yëpp yàlla may ko أزكى صلاة وتسليم على سند والآل والصحب شكر للقريقات أزكى صلاة جنجا سلتي وتسليم أكثر على سندي يالا نيك سما رواية الشيخ أحمد يعني والآل أمين والصحب عن صحابة يخمن شكر بالجولة للقريقات نيل مدفي kon xasida bàyyi noonu ci gàttal ndax Chérif Hamza mi ngi toog te amul jot ak Chérif Cheikh Ibrahima Cheikh Mouhamadul Haadi moom itam ak mboolem mu xaddam yi fi teew dañ ko doon def rek ngir barkeelu bu taxtu nag li ñuy wax ne nañ ko firi kon dañuy bàyyi noonu rek doyloo kàddoog Cheikh Mouhamadul Haadi suñ mag ñi ngi ndokkeel mboolem ñi fi teew ñaan yàlla barkeel Cheikh Ahmed Tidiane yàlla na ko yàlla wàccee ci ñun ak mbootam ak wilaayam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel Cheikh Mouhamed Diallo al-Maaruf bi jaloore Baay ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci takkusaan ak Cheikh Ahmed Tidiane gi mu may jagleel ko Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waaye tamit di ci mu jagleel ko tuddee ko suñ maam ñun ñëpp muy Cheikh Umarul Fouti radiyallahu taala anhu borom maqaam bu rëy boobu ñu ngi ñaan yàlla seen barke yal na ko yàlla wàccee ci ñun ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm mbooleem ñu fi teew di leen ñaanal yàlla yal na yàlla faj seen aajo yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwuñ fi woon ngir wax xam-xam ñëwuñ fi woon ngir wax dara waaye dañuy sant benn rôle rek nañuy joué leen ko loolu rek la waaye li ñuy wax yëpp ñun xam nañ ñi toog di ñuy déglu ñu ko gën a xam ñi toog di ñuy déglu ñu ko gën a dégg waaye seen mbaax rek la moo tax ngeen toog ba léegi yal na yàlla fayal ci yéen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñaan Sénégal yal na fi yàlla def jàmm dëkkee Sénégal yal na fi yàlla def jàmm lépp loo xam ne ñu ngi koy ragal yàlla buñ ko gis di jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jublu tabaski ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yombalal lépp lu jëm ci tabaski yal na ko yàlla yombal ci barke chérif yu tedd yi toog ci barke seen maam ñu ñaan yàlla képp ku fi teew rek soxla boo am rek yal na ko yàlla fajal jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Sidna Abubakar Siddiq Umar ibn al-Khattab Usman ibn Affan Ali ibn Abi Talib barke Talhat Zubayr Saïd Abdurahman ibn Awf Abi Ubayda ibn al-Jarrah barke ñuñ Badar ak ñuñ Uhud barke ñuñ Hudaybiya barke ñuñ Ahzab barke Fatu Makka yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke alquran yàlla ka wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaar bi barke diine l'islam barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane barke Maam Alhaji Abdoulaye barke Baye allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ñu ndokkeel Cheikh Ahmed bi mi nga xam ne pere la ci bés bi ak suma xarit Seydou Saïd ak mboolem ñu ko tuddee ci pere yeeg mere yi ñun ñëpp yal na yàlla fayante ñoom yàlla yokk leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi ñaan nag bu kenn dem lu dul dajale wuñ hadiya Chérif ba pare incha allah ñu dokkee Cheikh Habib kon ñu koy delluwaat micro bi mu continuer barnaam bi